asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñeenti fan ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñett ak benn ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na ci lépp li nu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi noo ngi muslu ci yàlla ci fitna la ca feeñ ak la ca nëbb naudu billahi min alfitani ma dahara minha wa ma batan xadiisu bis bi an Zayd bnu Saabit an annabia sallallahu alayhi wa sallam qaal taawadu billahi min alfitani ma dahara minha wa ma batan jëlee nañ ci Zayd bnu Saabit mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen muslu ci yàlla ci fitna la ca feeñ ak la ca nëbb qaalu dee leen wax naudu billahi min alfitani ma dahara minha wa ma batan xadis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett yu toftal fanweeri saa tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis juróom-ñaari waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn gee juróom-ñetti waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu bu tegal juróom fukki simili ak ñett yu toftal fanweeri saa disoo juróom-ñaari waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin